aussi tamit yàlla dina la dimbali ba sa wërsëg di waaw koo tamit baax na trop waaw képp ku bëgg a gudd fan da ngay jàng surtout yaasin guddi gi ak laqad jaakum bu ko defee nga di ko boole di ko jàng ak kursi yu waaw benn boo jàng ci yaasin noonu da ngay jàng yaasin ba mu jeex waaw nga jàng laqad jaakum ba mu jeex nga jàng kursi yu ba mu jeex nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw nga def ko waaw nga daal di tëdd yàlla mun na la dimbali moom gudd fan moom di nga ko def lool baax na gudd fan de baax na waaw képp ku bëgg a liggéey da ngay bind fii jii di 111 nga wut juróom-ñaari takku kii waay ngeer waaw juróom-ñaari takk ngeer nga def ko ci fii jii di waaw fii jii di 111 rek waaw loolu tey boo ko defee insha allah yàlla mun na la yombalal liggéey bu baax sax waaw kooku moom dafa baax waaw insha allah bu ko defee yooyu moom ñu jox leen ko ba ci kanam ñu bàyyi la tamit nga développé ba ci kanam aussi yi ñëwaat ci des insha allah waaw moom xam naa ne jërëjëf Seydina Omar li nga indi am na solo waaye damay dellu si daanaka fi ma commencé woon waxoon naa ni doomu aadama njaboot jàmm rek mooy mbokk soo gisee ci laa ubbee dama koy baamuwaat mu gën a leer parce que nekk ci kër yaay ak baay jubóowuñ doom yi jubóowuñ mag yeeg rakk yi jubóowuñ surga si jubóowuñ loolu vraiment neexul ci kër baaxul ci kër waxoon naa ko ñi tardé woon ca commencement ba ñu dabaatal demal ci ku mën a bind bu fekkee mënoo bind mu bindal la li ñuy wax ismu jalal mooy ahamu saqaku alahu yassu soo ko xoolee fukki xaraf la ak benn nga bind ko fukki yoon ak benn soo ne ahamu saqaku alahu yassu muy benn ahamu saqaku alahu yassu muy ñaar nga def ko ba muy fukki yoon ak benn nga def ko saafara boo koy bind wutal big feutre yi mënees na ko naan nga bindee ko wala nga wut daa am na daa ju ñu defaree yu ñuul yooyu am na daa yu ñu defaree suukar boo ko ci safran même dañ koy lekk man nga ko binde nga def ko saafara ndox bu yam boo ko defee ci attaay ñu naan ko baax na suñu naanee saafara bi noonu baax na soo ko defee ci café baax na soo ko defee ci jus baax na soo ko defee ci loo ko mën a def baax na nañ ko naan gis nga bu ñu ko naanee kër gi dootoo fi dégg coow dañuy juboo baay bu waxee yaay dégg ko yaay bu waxee doom yi dégg ko ñu nekk benn taw bi jiitu ñaareel bi doom topp ja ba ca caat te loolu mooy jàmmi njaboot jàmm dañu laaj benn kilifa lu gën ci àdduna mu ne xaw ma fi lu gën jàmm amut lu ko gën ci àdduna ñu ne ko ëllëg yowmal xiyaam mu ne xaw ma lu fa gën jàmm kon yàlla nañ yàlla defal jàmm fii ci àdduna defal ñu ko ëllëg yowmal xiyaam te mu yeex waaw foofu laa ubbee woon ma di ci insister boo gisee ma ci insister dama xam ni boroom kër su amul jàmm amul dara talta liggéey talta nelaw talta lekk talta sol waaye bu jàmm amee loo yóotu da nga koy jot loo xëcc da nga ko day ñëw loo dàq mu dem kon yàlla nañu yàlla defal jàmm bi ci teg ma tegoon ko ci mooy génne nit ku ne ci place xam nga nit vraiment nga luyee sa kër wax dëgg ci dund nit nekk fa lànk fayul génnul bu fekkoon mi ngi fay amul problème parce que luyee ko te teewul li mu am na ñoo xam ne li ñuy encaissé ci location loolu la ñuy carte di ci jënd ceeb ak diw fay ak seeni doom waaw boo ci tëddee atum yàlla wala ay weer fayoo li mais yaa ngi lor bul ci dem tribunal bul ci xuloo bul ci xeex demal ci ñu defal la benn saafara bu ndaw rek nga wis ko mu génn day génn ko gaaw doo xuloo doo xeex du feebar dara du ko jot waaw dara du ko jot mu dem yàlla mu dem yoonam nga am sa jàmm bi ci des mooy secret xaalis parce que Omar mi ngi koy wax léegi xaalis mënul ñàkk ci àdduna ku la ni soxlawuma ko bu wéetee ñaan ko yàlla waaw xam nga xam ne léeg-léeg nga di kurti sa xaalis soxlawuma ko waaye bu wéetee ñaan ko te bu xëyee ci lay xëy bu gontee ci lay gont li ñu ñaanul yàlla kay mooy am ko ci amin bu baaxul loolu moom ab jullit du ko ñaan waaye am ko lu mu gën a bari dañu ne woon xaalis baaxul ci alxaaji Ibrahima Sakho mu ni booba daa nekkul ci loxol waaju baax am na ñoo xam ne bu ñu xëyee ci mbaax la ñuy dox ci social la ñuy dox ba ngoon waa kooku ku amul dara mën nga ko baat bii ma tudd fii léegi nag muy lay saxli fan na moom ci mën a joxe xaalis moom ci la bokk moom boo ko téye boo ko xamee yoon wi ba njàngal la moom ñàkk moom
lekk lu naqari sol lu tilim tëdd fu nooyut tëdd fu seddut tëdd fu tàng moom jeex na ci yow basmala rek maa la ko wax boo ko xasee jàpp moom ñuy wax la ko ba nga di ko def non ni ngay amee xaalis yow dafay yéem ñi nga dëkkal dañuy yéem waa ji soxlaam ni mu koy fajee sa dëkkuwaay dina yiw sa soluwaay yiw sa waruwaay yiw sa poche diis nga am jàmm ba pare day maye jàmm day may xéewal moom lay taxalifa na mii noonu lay def ci doomu aadama waaw bi ci des nopp boobaa moom comme xasu guy bi nga wax la ci boole waaw boobu mooy xubbeeku bi boobu day xubbeeku mais bu dee da nga ci bëgg xaalis bu sax kooku saafara duniyaa bi lay ànd moom dañ koy bind soo ko bindee ñaar yu galeenu nii lay doon ni ñu koy bindee soo paree bind fii 40 000 40 000 40 000 10 000 10 000 10 000 muy 40 000 nga def ko saafara nga def ci parfum duniyaa moom itam boo ci bëggee xaalis sax da ngay billet 10 000 francs ci nga koy bind lakk ko billet 10 000 bi du billet bi ngay lakk mais da nga koy natt ci këyit ba mu am ci fukki këyit nga bind ci baat bi ba pare këyit yooyu ngay lakk def ko saafara suba soo xëyee diwoo gis nga tabaarakalla ceeb bi dina niin ndawal gi dina dina bëri yére yi dina rafet lakk xaalis boobu baaxul lakk xaalis doo xaalis bi da ngay lakk de déggoo man la dong may jël da ngay jël xaalis bi natt ko ci kii ba mu jox la di nga këyit papier boobu ngay lakk def ko saafara ba pare jël parfum dunia bi def ko di ko raayoo kii jox naa ko ay ñun ma lii du jàmm xam nga Fuuta dafa xaw a ci ku jàppul ci dara xam na ku fa ne ko xam tawarkal la doo bëgguñu kii jox naa ko def man li nga ma jox moom xanaa yëfi jinne la man ko santal nan sant yàlla waaw nan sant parce que sant dafa baax xam nga mbir nit dina la ko jox mu dox du moom de yàlla la rek waaw yi gën a sonnal doomu aadama yi affaire sëy yi surtout yéen sëriñ yi war ngeen ci insister sëy yi yëngu na trop ñii ñu ngi toog amuñu doom ñu leen koy gaaral ci biir kër te doom yàllaa ko yor alxuraan daf ni ñii am na ñoo xam ne maa leen di jox benn bu góor ñu am benn bu góor bu ëllëgee ñu am beneen bu jigéen di ko jaxase góor a jigéen mu ne am na ñoo xam ne ay jigéen la ñuy am ñii ay góor la ñuy am mu ne am na ñoo xam ne sax dañuy am ñaar ay seex ñu am ay seex mu ne am na ñoo xam ne aqim la ñuy doon duñu jur waaye léegi yàlla nit ki bindee ko aqim nga ni force mu am mënul nekk jarul gaaral léeg-léeg nga gis ko xase jigéen ci kër ba mu bëgg a jël bagage am génn mais loolu jarul parce que doom yàlla bokkul ci contrat sëy doom bokku ci bénéfice la ci rek bu ñu lay may jigéen lañ la may mais kenn mayu la jigéen buy jur yow it jigéen ji kenn mayu la jëkkër ju jur léeg-léeg nga gis ko sëy at ñaari at ni awma doom damay tas sëy waaye est ce que fa nga jëm di sëy ndegam di nga ko amaat est ce que di nga fa am doom kon toogal xaar yàlla te ñaandu bu ko defee lii ma la wax ni ku ko def ay nen lañ koy togge fekk du aqim wallahi day am doom wallahi day génn day am doom waaw day am doom mu jarab sax yi waaw waxoon naa secret ku liggéey nekk ci moom parce que li nga wax léegi rek léegi doo bëre mais dinañ bëre daanu ci sa kaw loolu du ci ñàkk ki sekk waxoon naa ko ci ko ku sekk ki liggéey na ci moom nag bokkul ak ki bañ liggéey dugg ko bokkuñu ki liggéey ne ci moom bala moo wax lu liggéey bañ a duggee na dindi bi fi ne ba pare waaw loolay dëgg bi fi ne ngay dindi ba pare boo ko dindee nag jéem a seet nu liggéey mais lu yaa ngi ko feesal del di arrêté di aar wala ngay aar da ngay dindi li fi nekk boo dindee li fi nekk lii may wax nii nag boo ko defee lépp luy liggéey day denc ci yow waaw lépp luy liggéey day denc ci yow bu deñee ci yow nag nga wuti aar nag loo xam ne dootu dugg parce que toog it nag yambar mu jóg liggéey la loolu nag wax dëgg yàlla moom xamul lu mu waaw loolu de doxul moom doxul waaw loolu de moom doxul moom waaw nit koo xam ni ku amul mënul am dara koo xam ni mënul am dara koo xam ni mënul am dara dafa umu daal mooy umu ba mënul am dara waxoon naa la ko nit ku umu ba mënul am dara gis nga waaw moo ko mooy Xuraysin li nga ci wax ci naafile gi nii Xuraysin luñ la ci wax ci wàllu dimbali doomu aadama man na ko am na mooy yoon bi ma ci wax nii waaw am na koo xamante ne ni maanaam pour mu dajale fukki dërëm da koo tëwoon mais fii may wax ak yow nii naafile bi laa ko jox te fii may wax ak ay millions la yor amul werante mu ne ma man li ma doon zikkar yëpp dama koo mujj taxañ sànni ko waaw parce que Xuraysin lu ko gën a wér am na ñu wax ni ismullahi al azam al akbar bi ñuy wax al kabir al azam ne am na ñu ni mooy li ilaa Xuraysin am na ñu ni li ilaa Xuraysin mooy umu Moussa lu ne wax nañ ko ci lu wér la de parce que boo jàppee boo xoolee Xuraysin si taay rek mooy jàpp say jàkk gis nga
waaw ñaari baat yooyu rek. waaw Xuraysin Sita. gis nga ko. gis nga Xuraysin mii. nit bu umoo. oto sax bu ci waree bu nga jëm fii ak sa kër. bala nga egg mu paan. fekk waa ji umu. bu ma umoo bu ma soloon sama daal ni ma añee ci kër Omar sama daal bi day dagg ci yoon bi doonte bu bees bu ma eggee damay fekk Omar añ ba pare. loolu de baax kon loolu mooy waral gars yi ñuy sol daal muy dagg. di dagg daal bu bees tàq laa boo ko solee. bala ngaa egg mu am problème. naa nga fakkastalu sa baaraam da umu baaxul. mais boo bindee nii li ilaaf Xuraysin mi ñetti yoon li ma la wax. def ci xeeru tiim weñ bu ñuul jaaro xaalis weñ bu ñuul xeeru tiim ñaari doomi gura ak meew. ci journée bi da ngay am dara. fekk toogoon nga sax weer mënoo am dara. ci bis bi da ngay am. umu gi deñ na. léegi bu deñee pare da nga wut sa yu baax nag sa yu baax a baax nag. daal di def. ko defee parce que nit itam. wala taqtulu anfusakum bu leen rey seen bopp rey sa bopp mooy. fekk alkade loo xam ne dañ naan te damay wax ni lépp luñ ni ku ko def am. defal te toog xaar yàlla. lépp lu ñu wax ni ku ko def ñàkk. moytu ñàkk baaxul de. ñàkk baaxul de Seydina Ali radiyallahu karamallahu wajhahu wax na ni ñàkk bu doon nit la moom dafa ñàkkoon saaba yi moo ci gënoon ñàkk. woor na ñetti fan tegle amut lu mu ndogoo. wax nañ ni dafa wax ni bu ñàkk doon nit. dinaa ko dàq ba dab ko rey kook sama jaasi. waaye ñàkk du nit. dëgg la waaw gis nga ñàkk baaxul. day toroxal as gor. day xaw wi sutura. yàlla nañ ci yàlla musal. saw ixlaas ñu ngi koy nuyu. saw ixlaas ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. ak Ousmane Dem. waaw Kalidou Gaye. waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. waaw wax nga dëgg saw ixlaas tey déggante nañ ay yoon ndeysaan. waaw woo na ma di rafetlu naan waaw invitation bi di ci kontaan. ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. di nuyu ñiy diglu rajo bi ñëpp. bàyyiwuñ kenn di nuyu sunuy soxna nag. wala ñoo dem ñuy mer. nit fi nga war a commencé bu ko mujjee maa ngi jéggalu di tuub wax naa dëgg di buñ ma meree kat musuwaa ma songi sëñ Cheikh naa ko kaay wax ci. soxna yi maa ngi leen di nuyu bu dee yéen a ngi nelaw yeewu leen. waaw ñoom samay xarit lañu tabarkalla. yal na yàlla dolli jàmm. amiin Amar ñu ngi nuyu say soxna yow it di leen ziar. di ziar ñoom nday jéen. ñoom waa daara fajtal yëpp. zikrullahi ñu ngi ziar ñëpp. di leen nuyu. alxaaji Maguette Diop ñu ngi lay ziar di la nuyu. Maguette Jinne Maguette Jinne alxaaji Maguette Diop waaw. wala Maguette sallallahu Maguette Jinne Maguette sallallahu noo wax baax na. ñu ngi lay nuyu di sëñ Babacar Mbay ñu ngi lay ziar sunu góor ga ca Kër Mbay Fall. ke jàmba càmba. waaw sëñ càmba ñu ngi koy nuyu di ko ziar. waaw. bi tey bi ci ne jigéen boo xam ne jëkkëram du ko jox dara. ma xoon naa ko. gis nga jëkkër. wax naa ko léegi jëkkër dafa war a nekk xaritu jabaram. di ko jox di ko wax di tiisoog moom. gis nga dem na ba ci sa biir jabar yi bu dee ñaar nga rek ñett am na ñëpp nekk say xarit mais am na ku gën a doon sa xarit. loolu yàlla mooy defee noonu jamono. booy jëndi kër wax ko comme moo fay dëkk. booy jëndi oto wax ko aw jarul nëbbu. léeg-léeg nga génne ku ne 100 000 francs 50 000 may leen. mais kooku day neexal ab sëy. bu tey jigéen loo ko jox ci kër gi la koy defar. dañoo bëgg sag tabaarkalla yàlla sagal leen. waaw la sëñ Mansour doo wax naan ñoom ñooy cric ci oto. waaw bu oto bi baaxee doo ko faale de waaye bu oto bi paanee. waaw lu fi jag rek ñooma. loolu de lu wér la lu fi jag bu tànt yi sax bu xumbee. maye yu foor yi ñooma. góor yi téeméer ak 1000 francs la ñuy joxe jigéen ñi ñuy joxe lu am solo yi. maa ngi nuyu jigéen ñëpp di leen ziar boo day jëkkër yi di leen jox seen jabar yi. bi ci des jigéen joo xam ne jëkkëram du toog xam nga tam war na bàyyi sa soxna ci kër gi. mu togg añ bu neex tëjal la. nga wàcc gaare sa oto. wala yaa xam yoroo oto nga ñëw ci kër gi. xëppoo ndox rek summi la nga soloon xeeñaat sa parfum ni maa ngi dem añ sax taloo ko def. maa nga tibb ci benn ku te dafa sañoon bu sañoon da ngay toog añ bu baax mu di la daggal di la tegal nga pare mu defal la ataay yow nga mus rek benn ku dem naa. kooku sagaloo ko. koy sagal toog lekk toog waxtaan ak moom. faw ak njaboot gi bu ko yàlla mayee njaboot nga toog ak moom ngeen diisoo naka journée bi tey da ngeen yendoo waxtaan ak moom. togg na lu ne añ bi neex na jaraw lakk na la yàlla fay yàlla na yàlla barkeel la. coono yi ngay def ci man yàlla na ko yàlla fay ci njaboot yi yooyu bànneexu sëy la. dafay dëj leen ñuy toog loolu cuuraay rek ko joxee rek ci cuuraay nga koy siim rek. même cuuraay bu dee nàkk bi kii bi bu oyof bi. nga siimee ko rek.
bu dugg see ci kër gi fekk ànd baa ngi boy rek nga sànni ko ci bu naroon génn sax da koy fomm waaw dina am réunion man de amoon naa réunion waaye man daal damaa tàyyeel waaw mooy toogal fii bul dem fenn waaw loolu mooy réegul waaw bi ci des mooy sunu doom yi nekk bitim réew vraiment sunu doom yi suñu rakk yi suñu jarbaat yi nekk bitim réew kayit di leen di jafe da ngay gis koo xam ne day bëgg a ñëw tabax kër wala mu ñëw bëgg a takk jabar wala mu bëgg a ñëw teral waaye du ko ñime ndax lu tax du ko ñime xalaat na bu ñëwee pour delloo parce que amul kayit bu ko defee nañu déggante ñu ñaanee ngeen am kayit bu ko defee parce que nit it fa mu nekk am lu ko fa mën a toogloo ba xelam dal dafay baax yàlla na ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu ubbi leen ay bunt ñi ciy góor ak ñi ciy jigéen moodu yeeg faatu yépp yàlla may leen ñi ci am jëkkër yàlla may jubale ñi ci am soxna yàlla jubale te defal leen seen fàgguteef ndax tukki dafa metti bàyyi ndey bàyyi sa dëkk dem beneen dëkk soo fa xatee rek te la fa yaatal mooy am kayit boo defee kon nañ déggante ngeen am kayit ci mbaaxu yàlla ñi fi même kursi yu baax na ci gis nga ko 313 kursi yu sikkar ko di ko zikkar di ko sangoo kooku Alaaji Maalik lu mu mënul saafara ci nit amul gis nga ko dégg ngeen ko Seydina Omar nee na 313 kursi yi mooy ayat allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 313 mooy ñetti téeméer fukk ak ñett ngeen di ko zikkar am ku la ko bindal nga di ko sangoo di ko zikkar bu la fayoon 1 million nga bindal ko ci nga jox ko mu koy laal weer lépp lu nekkoon ci yaramam day gis nga ko te lépp lu mu doon yóotu dina ko yomb gis nga ko waaw mu ngoog bu ko defee loolu bu leen ko sàggane bi ci des mooy ñi nekk ci réew mi te bëgg visa ni mu war a demee bu ñu demee woon ku wuti am parce que du commerce du lu ñuy jaay dafa am ay këyit yu ñu lay laaj nga indi ko ñu jox la ko mais léegi ñi ci dugal loxo tax na sunu doom yi ñiy jaar ci géej gi léegi la ko sëñ Cheikh di wax di dee ci géej gi bàyyi leen ko doxut parce que alal nag loo fekkee mais di dem wuti ba dee ci yoon am na sax ñu wax ne da nga xaru da nga ni man du ma wax loolu parce que ki xëy di wuti alal dee ci yoon bi dee taxu ko woon jóg waaye ñu ngi leen di wax ñaan leen ngeen am visa gis nga ñaan ci alxuraan lu mu mënul amul am na koo xam ne bu téye sa passeport fanaanoo ko bu ci ñaanee yàlla boo demee ñu tamponné le visa ci mbaaxu yàlla loolu lay wax ne secret ku bëgg visa bu ko defee moo gën ngeen di jaar ci gaal yi di jaar ci bato yi seen bakkan bi bu ñu sañoon da ngeen di dund wér dem tukki ci jàmm yéeg sa sëy wàcc ci jàmm wut alal ñibbisi ci jàmm dem te gis nga buñ la ñaanalee ba nga am visa booy egg di am këyit ndax ñaan ngee la dul ba te booy am këyit di am liggéey nga dem def 2 ans 1 an et quelque ñibbisi investir dellu loolu moo baax même subhaanallazi asra bi abdihi laylan waaw moom boo ko bindee nga adat dëkk bi nga bëgg a dem gis nga ak sa tur ak sa tur waa gi nga boole koog moom yéene nag yàlla yombalal la dem tukki gis nga moom ñaare moom boo koy sangoo moom yàlla mën na la ko yombal waaw mooy soratu Israël bopp ba waaw subhaanallah nga bind ko ba ca fan waaw subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiun basir jeex fa ngay taxaw moom da ngay xool dëkk bi nga bëgg a dem Amérique nga adat ko nga bind ko lim boobu waaw nga boole ci sa tur ak sa tur waajur waaw bu ko defee nag nga di ko sangoo di ko laal waaw daal di la yombalal tukki bul sax dégg ngeen ko loolu koy wax dëgg yàlla kooku moom boo koy laal moom tabaarkal wax dëgg yàlla loolu nag waaw moo gën bu la neexee nga boole ci summa sabila yassaruhu tamit baax na ci aussi waaw suma sabila waaw gars yi tamit dañ ciy def yoonu tukki aussi waaw suma sabila waaw yooyu yëpp baax na waaw ñaan rek moom daal boo mënee defal soo mënul demal ci ñi man nga dégg nga ñaan ñu bari dañuy xàmmeewuñu ñaan yàlla ak njabar moom daganul moom kii moom boo ko sangoo moom jaru sang ngay tukki moom mooy ban yaa xam commerçant nga yaa xam ouvrier nga yaa xam da ngay wut daal yow wërsëg rek nga bëgg am bay rek nit ñi jublu la da ngay bindulu isa waxaatil waaqia 114 fois nga di ko sang sóoratu waaqia waaw ba mu jeex maa la wax loolu 114 waaw loo ci fay nag jar na ko kii boo ko sangoo Alaaji Maalik moom tabaarkalla 114 fois. waaw 114 mooy jaamiu. waaw kii moom boo sax nit ñi daañu la jublu. di nga ubbeeku. looy def ci saafara bi la jarul def dara. moom kay parfum yu neex nga ciy def rek. di raggu. waaw bu la neex nag boo jàngee ba ci fii samumin wa hamimin. nga def ko def 555 tamit bu la neexee. kooku moom doo ko jàng guddi mu nga xëy te njëgu mburu moom doo ko am wala dépense. noonu. waaw fii samumin wa hamimin. xam nga gars yi li ci ëpp fii sidrin maxduudin. wa talhin manduudin la ñuy indi 243. boobu baax na loolu waaye bii da koo gën a gaaw fii samumin wa hamimin.
waaw da koo gën a gaaw. ci sama mën waaw 555 rek. nga koy baam guddi gi nga koy dóor. boo jàngee ba foofu. waaw nga def ko 555 nga àggali saar bi. jeex na ngay sangoo sa 114. da ngay am xaalis. foo toll moom nit ñi daañu la jublu te da ngay am. te da ngay am bay rek. bu dee tamit da nga bëgg ba léegi tamit xaalis. boo xamante ni xaalis bu bees lay doon. te wërsëg bi day bëri day yaatu. ñetti isa waxaat yi ngay bindul. waaw moom da ngay maas sadd bee tomb. bee doo tomb doo bu góor bu jigéen bu ngunu ngaan. voilà nga wut leket bu bees. nga def ci saafara si. nga wut béton bu ñuul bii ngay wut. nga wut ci junni xeer. koy compter ba mu nekk 1000. nga def ko ci leket bi. nga dem jënd mètre. waxuñu 1000 ñaar téeméer na waxuñu 200 de 1000. 1000 junni 100 200 300 400 500 600 700 800 900 1000. nga raxas xeer yi ba mu set. nga def ko ci leket bi jël saafara yi sotti si. nga daal di jël mètre percal ngay jënd wala ñaari mètre nga muuree ko kii bi. leket bi moom dara du ko muur lu percal. gis nga li Alaaji Maalik boo ko sangoo. xaalis bu màgget doo ko am. te xaalis bu tuuti doo ko am. te wallahi di nga ubbeeku ba yéem ñi nga bokkal jamono. waaw lii moom am na benn waay bu ma ko fi joxoon ci daara ji. kooku bor bi mu yoroon ay millions la. te demoon na ba nelawatu. waaw mais bi ma ko joxee. day fay ba desal de. mais xeer yi nag da koo sàccoon moom. waaw mu def ko ci sangu ñaari fan ñetti fan gis mu ñëw mu ne ma affaire yi doxagul de. mbaar du li ma sàcc xeer yi ma ne ko yow looy dox di sàcc xeer munoo ñaan. ma ne ko waaye loolu du ci dara yow sangul rek. ngay dóor fii sàmm mi wax ne mais gis nga balaa muy mot semaine. benn jigéenam moo jógee bitim réew. yëkkati alal ju bëri jox ko. te kooku musul tegoo kooku loxo. waaw sa waay moom ñëw na moom may na ma ci as tuut moom. waaye nee na ma lii moom bu ko toog mukk di ko waxtaane. waaw xam nga Omar ñaan. li yàlla ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib loolu la ñaan di def. xam nga ki yaa ngi ko jox mbokkam bu nekk bitim réew daal di ñëw. kuñ mësul tegoo loxo xalaatu ko. mu jox ko ba mu fay ay bor ba dese. ñaan loolu lay def. ba mu ci compal ma foo foogul lay ñëwee foo foogul. affaire bi bu ñëwee sax da ngay jàpp sa gémmañ. te ndaw si bi mu ko joxe xaalis nee na moom dafa yéemu sax. waaw damay nettali benn anecdote dafa am benn pël. yi mooy ñi comp sunguf. dafay tukki ba igsi ci benn dëkk. nuyoo ci benn kër ni damaa bëgg fu ma fanaan borom kër gi dalal ko. mu reer mu xëy mu defaral ko ataaya mu naan muy dem ni ko am nga oto ni sëriñ ni ki ko dal am nga oto sëriñ bi ni ko déedéet man de awuma oto mu ni ko indil ma leget ma defal la benn càngat su ma la ko defalee nga am oto góor gi mu koy wax gëmu ko sax ndax dana oto daal fu ma koy jëlee moom wax da loolu mënul nekk moom waaw moom nee na ci xel mi loolu mënul nekk waaye mu indi leget pël bi defal ko benn càngat ni ko sangoo ko mu ne ko ñaata mu ko demal sangoo ko nga ñëw benn yoon sëriñ bi dem sangoo ko ñëw avant moo dem nag mu ne ko waaw sunguf bi nga ma defal lan la mu ne ko kii tàggu sagal ni ko waaye bala moo mat ñetti weer mu ne ko am ko di nga am oto mu génn sëriñ bi gunge ko daal di reetaan ni kii man awma fas wu ma bay awma mbaam mun a ama oto fu ma koy jële kii day wax rek mu sangoo ko pël bi tàggoonteeg moom dem ñu teg ci weer ak fukki fan ndekete am daaw ci at yee passé am na ku ñëwoon ci moom mu ñaanal ko kooko tukki ba mu demee tukki ba neex ndekete kooku ñibbisi la bi ñu ñibbisee laajte sëriñ bi ñu ne ko mi ngi fi mu ne kooku de naa ko defal teranga daal di jënd benn 404 bâche yi dugal ci ceeb bu doy ay saaku dugal ci dugub ju doy suukar meew dëwlin lépp luy ravitaillement mu duy ko ci oto bi jox ko benn waaye ni ko mën a jool benn enveloppe def ci 1,5 million ni ko demal dëkk sàngam nga laajte sëriñ diw nga joxal ma ko boo ko wàccee ba pare paasal ñëw nga jox ko oto bi ni ko jox naa ko addiya sëriñ baa nga ca toolee ñu wooyee ko ni ko am na ku lay seet mu ñëw mu ni ko sa sëri taalibe diw ba nga ñaanal at sàngam de moo ñëw moo la jox dund bi nee na nga wàcce ko moom def na lu baax daal nañ ko dugal ci néeg boobu ñu wàcce ko dugal ba pare mun ko tàll ma mu ko nee na woon ko caabi ji ma jox la ko oto bi nga ciy dem toog mu jàpp gémmañ nga ni laay sama pël ba wax na dëgg bu léegi nag pël bu mu gisati ne la am nga càngat mu ne ko am ko mbaa tàggum sangal la maanaam pour wax la dëggal li nga wax ne gis nga càngat dafay indi min haysu laa yahtasib foo ko foogul lay ñëwee te aay boobu tamit noonu la garaawe wa man yattaqillaha yaj'al waaw kooku kay boo ko zikaree ci nit te nit tegu la bët nga am aajo bu tar
waaw ñaata yoon. aajo boo xam ne xamoo foo koy jooyee 1001 1001 nga koy sikkar. wallaahi boo ko zikkaree 1001 de te bi mënoo ko zikkar ci néeg ba pare te nit fëggu la moom mënut a rek guddi ngay tëju. déet yaa xam heure bu la neex rek man moom lu ci ëpp moom bëccëg laa ko doon def te bu may dugg ci néegi nit du ma gis kenn du ma gis mais finalement dañuy ñëw ba di ma fëgg waaw te noonu la gaawee. ci guddi nga koy sikkar fay sa téléphone. waaw baax na. ko koy guddee ca baax. wér def ko xalwatu. baax na wa man yattaqillaahu 1001. baarakallah. waaw moom kay aajo moom gisuma lu ko ci gën a gaaw. baarakallah. secret bi waxoon naa ko dinaa ko baamuwaat. mooy soxna yi sëy te du ñu yëg bànneex wala seen jëkkër du yëg bànneex. lii soo ko defee. sa jëkkër nee naa la dina yëg bànneex boo xam ne donte sëy ngeen 20 ans mësu ko yëg ci àdduna. bu xëyee dina la may 1 million. moom kay yéeme na. moom kay bu fekkee loolu mooy maara dayam si jimboo laa ko tuddee jimboo. waaw yàlla mi bind jaam ñu xam na ko soo ko defee. même ku góor ki bu ko ku góor ki defoon ànd ak ku jigéen ki. ku jigéen ki dina yëg lu mësut yëg dina waxtu dina ni kii dafa am lu xew. ku góor ket bu xëyee bu dee ku jigéen kee ko def bu xëyee dina may 1 million moom. boole ci tagg yu baax a baax. te lii bokk na ci yëf yi daal dool seen Cheikh bismillah. waaw xam naa di kontaan rek ci jotaay bi kon ki ñu ko tuddee jël na ko. ndax émission bi ñu ngi ko tuddee émission soxna Fadima Tall. Fadima Tall. ba xayar ba xayar. kon defe naa ni émission bi moom ku ko bëgg rek. boo ñëwee daal ni masa yi dama soxla émission. soxna Fadima. soxna Fadima Tall. waaw émission bi ñu ko tuddee. su ko defee kon tey émission bi jotaay bi. moom lañ ko tuddee soxna Fadima Tall. dëgg incha allah. di yëgle itam. ñi nga xam ni ñu ngi bokk ci daara sàkku xam-xam. fële ci Kër Massar. te oustaz Alioune Ciss nekk ba ak mbokku taalibe yi. dañuy def incha allah le 1er janvier. dañu fay def waxtaan. di fa def salaatu tasbih. premier janvier. waaw 1er janvier incha allah. suñu yàlla mayee wér. ñoo ko bëgg a taxawee comme ni ñu ko daan taxawee fii. ci mairie bi. incha allah kon ñu ngi koy dégtal képp koo xam ni. 1er janvier nga doxantu ba agsi fa. danañ fa def ay waxtaan. danañ fa julli salaatu tasbih. nga xam ni mu ngi tudd maanaam M3. Massar M3 lay doon. waaw M3 parce que magasin Serigne Diop. Serigne Diop dëgg la. waaw boo ko ñëwee rek. soo ne fu daara ji dëkk oustaz Alioune Ciss. macha allah da nga ñëw. te ñu ngi ñaan mbokk yi ñëw yëpp ñu ñëw. wekk li ñu ca bis ba. ñu def fa ay ñaan. dolli ñaanal réew mi. waaw dolli ñaanal réew mi. ak mboolem ñoo xam ni doomu sénégalais lañu. te nekk ci biti réew. yàlla sàmm leen sàmm ñu ci réew mi sàmm fu doomu Sénégal nekk ci. amiin amiin yaa rabbal barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon defe naa ni émission soxna Fadima Tall bi tey. yaakaar naa ni tur wuyu na boroom. ndax soxna Fadima wax dëgg yàlla jàppul ni Cheikh Oumar Fouti mooy sama maam. moom dafa jàpp ni moom ñëpp a yem. ma ne ko dëgg la nag ñoo nit ñi moom. ñëpp yemuñu. wante nag sa maam yemul ak ñëpp. sa maam yemul ak kenn. waaw kon nag yooyu itam suufe gi nga xam ne yaa ngi koy suufeel sa bopp. ak di wàccee sa bopp. mooy wane ni yàllaa la yëkkati. ndax nit bu ko yàlla yëkkatee dëgg du nangoo kawe. nit ñi ñoo koy wax ni kawe ga moom du ko nangu. tabarakallah kon émission soxna Fadima Tall. tey la lan ci weer wi. tey la 26. tey la 26. wala 27 waaw. 27 dugg nañ ci 27. 27 1900. non 2000 mu koy 2000. 23 2024 2024. 2024 le 27. décembre le 27 décembre. le 27 décembre. 2024.
émission soxna Fadimata yaakaar naa ni muy mandarga boo xam ne ku bëgg émission bi rek moom ngay demandé soo ko demandé rek même boo ñëwee ci mosay wax ak moom ni ko émission soxna Fadimata laa bëgg bu soobee yàlla bu ngeen waxtaanee moom mën na la ko génnee ku jàpp YouTube bi tam Daara Fajtal ay maanaam internet bi Daara Fajtal émission soxna Fadimata su boobaa incha allah da nga ko am macha allah kon Hadj Malick nga béy ko da ngaa wax lu am solo léegi loo xam ne da nga ni ladatul jimaa ndax sëy soxla nit ñi ci boppam ñu déggoo ci biir sëy ndax doom mën a baax kon nag lii yokk bànneex ci sëy kooku farata la ci sëy moo xam bànneex bi ci góor gi wala bànneex bi ci jigéen ndax su bànneex amul rek jaru su ko defee kon defe naa ni loolu lu mat a jéebaane la lu mat a wax la ndax am na ci ñoo xam ne daf leen di dal mais dañ koy rusa wax ndeysaan waaw ndeysaan ndax da nga gis ku ni sëy na ba màggat maanaam ba màggat te masul yëg bànneex sëy wallaahi moom bu ñu koy nettali sax daf koy jaar da koy yëg nga gis ñoo xam ne seen jëkkër dafa teel a maanaam dafa wàññeeku ñu amaat keneen bi ñu amaatee keneen ci la ñuy doog a xam ni doo ko yëg dara affaire bi mbir mi am na bànneex du woon na ma ko fooge woon ndeysaan yooyu yëpp dafay am kon nag jàngale loolu am na solo lool kon dëgg-dëgg Cheikh Omarul Fuutiyu wax dëgg yàlla bu Cheikh Omar Sall ak Alxaaji Malick Diaw seen émission bi tey moom dëgg nga xam ni mooy émission soxna Fadimata fa tabaarakallaahu am na solo lool yaakaar naa daal bu ko gën a riis yomb ta am léegi nag maa ngi lay bàyyi nga continuer fi nga nekkoon te xam naa ni ca kanam tuuti xëy na du ñàkk ñu ubbi antenne bi ndax même buñ demee ba mu def ay minutes sax dinañ ko ubbi ku mën a dugg ku mën la dugg itam nga jël seen numéro nga ni Omar Sall ak Hadj Malick Diaw macha allah nangam koy waxante ñoom émission bi mooy émission ñu ngi ko tuddee soxna Fadimata moom la émission bi tudd macha allah baarakallah Serigne Cheikh xam naa kon soxna Fadimata ñu nuyu ko ziyaar ko doomu kilifa moom kilifa rek lay doon kon moom moo ñu pikir ba li nu wax sax nu man koo wax ci barke maamam ndax barke tuutiwul te ku ko xeeb jaan su màttee nit kenn du laaj ju ndaw la wala ju mag jaana ko màtt rek la ñuy wax est-ce que dinañ laaj bu góor la wala bu jigéen kon soxna Fadima mooy Cheikh Omar mooy Thierno Mountaga mooy Cheikhu Tidiane moo Cheikh Seydi Laaji Malick loolu la yàlla def donte miinuñu ko ci gis-gis waaye miin nañ ko ci dégg kon boo jëlee émission bi tuddee ko tuddee nga ko ko mat ñoo ngi koy ziar bu baax di ñaan yàlla guddal fanam dolli wéram te boole nu ko ak boole ko bépp jullit ak képp kuy diglu képp ku bëgg a am njariñ ak képp ku ko am yàlla na yàlla boole ñu nangul boole na sutura liñ fiy wax nag liñ ci jublu mooy nit ñi jariñu rek waaw nit ñi jariñu rek dama fàtte nag bismillah ndax alxamis bi ñu génn sama sëriñ fi ñëwoon muy Adama Sarr waaw Adama Sarr tabaarakallah moom itam borom xam-xam la di doomu borom xam-xam ndax way juróom moo daan firi alquran fii ci xayma bi ci ñaari tali xam naa Adama Sarr te mu njool waaw te mu te bàyyam daan imam ci xayma ba moo nga waaw xam naa Adama magu fataa la tabaarakallah doomu baayam la moo tax alxamis bi moom wax dëgg yàlla fi la fanaan xam-xam yu bari génnee na ko alhamdulilah mais tey nag bii moom studio soxna Fadimata bi moom tey kéemaane na lool alhamdulilah léegi ma bàyyi la nga continué waat barakallah waaw moom day sëriñ bi secret yi moom
daanaka da ngay wax li nga këfin rek. sa xel indi rek. waaw maa ngi doon wax ba tey. maanaam da nga toll woon ci li yokk bànneex. waaw li yokk bànneex. waaw xam nga ni bu ko jigéen defee. waaw boo ko defee daal moom sëriñ bi. moom bu ñu ko bindee pare dañ koy def si biteel jox la ko nga dugal ko ci wanag bi. jamono ji nga dem ba war a ànd ak sëriñ bi mu waroon tey di ngeen ànd. nga laal ko ci sa kanam ngeen ànd. dama ne bu fekkee sëyoon ngeen 20 ans 18 ans ba 30 ans. guddi googu dina yëg loo xam ne ba ngeen ànd ak léegi mësu koo yëg. te loolu nag li sëriñ bi wax day suuxat sëy. moo waxante lu baax ak defante lu baax di ko dimbali. loolu day suuxat ab sëy. sa soxna nga toog di waxtaan ak moom làmb sa poos génn 50 000 100 000 dimbali ko. loolu day suuxat ab sëy. ngeen ànd ci lal bi mu yëg lu mu mësul yëg ku ne yëg ko ci yéen ñaar. kooku bu subaa beneen sëy bu bees a sos. te li sëriñ Seex wax bari na ñu sëy ba seen jëkkër màggat. wala ñu wàññeeku mësuñu yëg bànneex. bari na te loolu nag vraiment du doy na waar. parce que sëy nag wa jaale baynahum mawaddatan wa rahma. mawadda bi dañ ni jigéen moo ko war a amee. mooy mbëggeel gi. rahma bi góor. waaye lu ci mën a xew te bànneex amu ci. sëy nekku fa. parce que bànneex dafa bokk ci sëy dafa bokk ci sëy li ci bokk nag boo ko ci bëggee génne sëy day wàññeeku te warut wàññeeku loolu ñu ngi koy baaxe mbooloo mi mbokk yi dafa am mbokk moo doon waxtaanal mu doon benn soxna si nag borom këram dafa wàññeeku mais bañ ca tolloo xam naa ne fu mu ne noonu la ñu jaar mais soxna saa ngi naan yal na sama jëkkër jëlee tëddee na bu yàgg waaye laaj pour tax ma ne ak cam ma nekkee sëyu ma woon du nekk mu woon ci dara lay ndeysaan waaw lay ndeysaan waa ji ni ko muñ gi nga muñ ba mosoo koo mooy ndeysaan moo tax yàlla fayale cëy ku ko mat sëkk est-ce que man la koo def na nga ko bëggee ko bëgg tabarkal te doo ci am bàkkaar tabarkal te ngay mag sa doom yëpp di kilifa masha Allah tabarakallah itam moom itam mu nekk tekkoo boo xam ni baadoo loolu waaw xam na heure yi mu ko war a ñëw waaw xam na muy doxale xam na ban comportement la ñëpp wet ko respecté ko mais nee na bu weeteeg waay bi moo man ku toll ci 25 ans waaw tabarkal léegi tam mu laaj ndaw si ni ko li ma jaaxal mooy at yi nga am ak force bi la yàlla jox mu ni ko musuma njaalo loolu la ko góor ki wax mu ni ko musuma njaalo moo tax ma ni xale yu góor yi man sax damay wax ni képp koo xam ni njaalookat nga saa soo amee 45 ans jëm 50 ans rek tëri da ngay tële waaw te sa soxna yi dañ koy bëgg dootoo ko man te mooy yàlla moo la ko yóbbee mbaa ndaw sa moom itam dëgg la du am benn siirumaan boo xam ne da koy dimbali ci oto bi mën naa nekk de waaw mën naa nekk de dëgg la azaniyatu laa yankihuhaa illa zani moom laa wax amul benn werante su ko defee kon ku continuer maa ngi baal maa ngi jéglu daje waaw bi ci des ñu ngi doon wax ci góor gu tëlee tam fekk lii sëñ Seex waralu ko foog maanaam da nga dem ba yaa ngi doon man wàccoo yoon mais dem nga ba ci nga wàcc la waxoon naa ko léegi ñetti turu yàlla yi da koy dindi waxuma nag ki yoom li ñuy wax yoom baal ma ci tur bi waxuma kooku de ki doon man ba càgg mënatul mbaa ki nga xam day gaaw a yëg boppam ñetti turu yàlla yi yaa azimu yaa qawi yaa matiin azimu limam mi ngi nekk 920 xawi yu limam mi ngi nekk 116 da ngay jël limu xawi yu nga liggéey ko ci azim yaa xawi yu ngay liggéey yaa azimu ngay liggéey 116 soo paree liggéey yaa xawi yu 920 soo paree boole ñaari lim yi 920 ak 116 mu jox la 1036 nga liggéey ko ci yaa matiin lii góor bu wàcc lal bu ko liggéeyee yéegaat la amul benn werante mu jarab sax yi maanaam boo ko defoon tey ñetti fan fekk tëlewoo yow nga def ko soo àndee ak sa jabar dina la ndaam loo naan fekk naanoo dara waaw man comprendre wu ma nag li nga wax da nga naan da ngay bind yaa azimu du bind werd waaw yaa azimu limam mooy 920 li mu xaw yu nekk 116
da ngay jël limu xaw yi 116 nga liggéey ko ci yaa azimu soo paree limu xaw yi limu azimu mooy 920 moom ngay liggéey ci yaa xaw yi da nga koy wëlbati soo paree boole ñaari lim yi soo leen boolee moom 1036 la lay jox nga liggéey ko ci yaa matiin lii ñetti fan ku tële ñett boo ko defee mu yëg boppam ki nga xam ni tëlewul mais dafa bëgg a yokk su ko defee soxna si dina ko ndaam loo naan li kay moom mi leer na lu wér la amul wér tawarkal yaa azimu ngay def 116 soo paree def yaa xawi yu 920 soo paree boole ñaari limi liggéey ko yaa mattiinu muy 1030 nga boole azimu xawi yu ñaari limi mu jox la 1036 nga liggéey ko ci yaa mattiinu leer na ginnaaw boo jàngee basmala julli ci yonent bi jàng ko boo paree jàng guddeet lañ koy def kenn du ko si kër bëccëg guddi mais boo ko defee ñetti guddi soo àndee ak sa soxna dina yëg ni yow am na loo def da ko dul xam nag lan la baa ko koy leeral xanaa te jarul leeral na mat rek waaw lii mu jarab sax yi bu ko defee joxe nañ ko mu leer waxoon naa xale kuy tiit guddi day dal xale day dal mag léeg-léeg nga gis mag mu tëdd ba ci guddi mu yuuxu asxaabul kahf fi seen tur yi juróom benn lañu ak xat bi muy juróom ñaar yamliqan maksalinan maslinan marnuus dabaranuus saasanuus kafshatu tayus ak xat bi xët miir ñoom ngay bind mais da nga koy bind nii mu mel ni xaatim boo bindee ñaar yi nii bind ñaar yi nii bind ñaar yi nii bind benn bi nii mu am néeg ci digg bi digg boobu nga bind ci bismillahi macha allah la hawla wala quwwata illa billahi al ali azim ya allahu ya allahu ya allahu ya xafiisu xët miir nga ubbi miim nga dugal ci hum saytaane def ko téere dugal ci suufu boppam fi muy teg boppam guddi googu du tiit bu asamaaw setee nga ëw ko takkal ko téere dootu tiit muy mag muy xale waxuma nag kii tiit fekk dafa yor rab de waxuma rab de kii tiit nga xam dafa am lu ko tiital wala xale bi tëdd ba guddi muy yuuxu xale bi doon yuuxu guddi nga bind ko def ko ci guddi day nelaw ba yor boo xëyee nag nga ëw ko yóbbu ko ñu ëw ko téere mu takk ko waaw man am na lu ma bëggoon a laaj Omar Sall mooy dama koy laaj ci wàllu sunguf ndax ci wàllu sunguf mën nañ ci def ay cangaay yoo xam ni dina yokk wërsëg bu baax ak yoo xam ne da nga am ubbeeku bu baax ak boo xam ne da nga am bayre bu baax nga xam ne ci garab yi rek nga koy jëlee ndax loolu war naa mën a am waaw ñun dañ ciy liggéey bu baax sax même saabu yi ñuy liggéey ci wàllu garab yooyu lañ ko liggéeyee waaw ñi nga xam dañoo bëgg bayre bëgg wërsëg ubbeeku moom dañ ci defar ay saabu ñi nga xam ne du ñu mën a sangoo garab fi ñu nekk day xat dañ leen di héberger wala yu mel noonu duñ ko mën a sangoo moo tax ñu defal leen saabu yi njàmpe la ñuy wut rek bomb ko ji ba mu xëpp di sangoo bu baax sa yaram day set ci wàllu cat ak kumuteeg lépp te nit ki day ubbeeku bu baax a baax defar nañ ci wàllu ay galañ yoo xam ne dañ koo mocc ci wàllu lekk bu bon ak wàllu ñi nga xam ne dañ leen di tooñ rek waaw moom boo ko takkee moom yàlla dina la musal ci ñaar yëpp mbirum shayatin ak lekk bon yàlla da la ci musal waaw beneen galañ bi tamit am nañ ci tamit boo xam ne pour wàllu planning familial la jigéen bu ko takkee du ëmb ci kàttanu yàlla waaw loolu moom def nañ ko ci waaw te galañ yu baax la aussi yu efficace sax kon kooku moo gën pëli waaw bu baax sax du benn waaw du benn rek galañ yooyu kay lu ñu ci defar du taxaw parce que jigéen yi dem nañu ba miin ko kenn moo koy takk mu réussir wax ko fukki nit wala juróomi nit waaw ñuy ñëw di ko jël di ko takk wax dëgg yàlla baax na trop waaw loolu moom ku ko takk moom da ngay takk ba sonn rek tekki teg waaw mais am moom du am déedéet moo koy attaque nga tekki woo ko moom ombul te itam amul lu muy bañ daal bañul dara moo attaque yaa ngi ko yor moom kay li mu nanguwul mooy jigéen ju amul jëkkër takk waaw dem di njaaloog moom baaxul mais ku yor borom kër moom jarul tekki nit ki mun na cee sangu mun na cee def lépp waaw am na yoonu jalaalam tamit mais boobu moom kenn du ko sangoo te boo koy tekki ñaaree di sangoo rek mun na rëcc mu réer wala yu mel noonu te doo ko yëg waaw mais yoonu jalaalam tamit am na mais galañi moom dafa gën a wér yooyu amul tekki amul dara waaw yooyu moom am na waaw même wàllu tukki tamit am nañ ci ay sunguf yoo xamante ni wàllu sunguf su weex la pour nit ñu weex ñi daal waaw ko tamit wax dëgg yàlla ku koy sangoo it nit ñu weex ñi moom dañ la jublu lool sax sunguf la boo xam ne daal dafa mel ne bayre tubaab bayre tubaab muy noonu waaw boobu tamit wax dëgg yàlla efficace na lool
moom sangu rek waaw moom yàlla ubbi buntu yëpp bay rek lépp te bu dee sangu moom fu la neex nga koy sangu fu la neex ngay sangu waaw amul amul ko fi bañ kon daal amul mbañ moom wax nga dëgg waaw moom wax dëgg yàlla amul mbañ waaw loolu am na solo waaw ma xaaj naa yi la béyka yàlla mi ma bind lu ma yeex a xaw ma woon ni sax loolu am ñuy wan na ay per pour am kàttan te xam naa ne nee naa leen loolu loolu de léegi nag yow defe naa ni nit kii dem di uti lu ko may kàttan xawiyu azimu matin xawiyu moom ngay liggéey li mu azimu waaw azimu nga liggéey ko li mu xaw yi li mu xawiyu soo paree nga boole ñaari lim ñi ba mu nekk benn nga liggéey ko ci matin am na nag lu xew gis nga nit ki suñ nee dafa tële da ngay dem ba sa nga yow sa yaram ci boppam du dëgër nga yomba daanu buñ la ba ma xee sax nga bëgg a daanu kon soo dee sikkar loolu kattan gi duwul kattanu say rek kattanu yaram ci boppam la lay indi yaram nga yam xam nga lu ko tax wàllu asabi maanaam wàllu sidit bi moom lay defar te góor sidit gis nga bañ na ko bu ñuy doon ci miraas sidit gi moo ëpp doole wàllu asabiya moo tax góor di doon ñaar jigéen benn waaw jigéen bi benn mais du kàttan gi kàttanu maanaam xuwa bi xuwatul jism kon lii ngay dëkkar sidit yi lay dooleel mais du pas wàllu sëy waaw nit ki mën na koo def ngir mën a am taxawaay bu dëgër ndax da nga gis ñoo xam ne dañuy màggal di xaw a maanaam sorewuñ sax nga gis ñu commencé di dëng loolu mën nga cee mucc sa yaram mën na jug te itam li tax nit ki bu màggatee du dëng carrément na bari lu muy naan ndox ndax dama wax ni li gën a garaaw nga bàyyi ba mar dooga na loolu moom baaxul li gën a gën su mënee nekk fu sa ne xel nekk ci ndox rek nga naan loolu dafay dëgëral umadul faqri bi maanaam colonne bi colonne batt waaw ndax colonne bi sidit yëpp ci la ñu croisé wu te ndox ki colonne bi bu amee bu dëgëree dëgg mi ngi mel ne yow mu jël sa xeer gas ko ba mu dëgër nga takk ci sàkket samp ko mu dëgër waaw ba mu dëgër xam nga kon sàkket bi dana gën a dëgër ndax ci xeer bi la wéeru colonne bi itam noonu la mel ci yaramu nit te ndox daf koy dundal mooy nit yàlla mi ko jox kàttan moom moo ko jox tuuru yàlla ndax azimu mooy lu màgg xawi mooy lu dëgër nga xam mooy lu am kàttan matinu mooy lu dëgër yéen mu delluwaat ci yàlla waaw kon nag duwul ne rek pour sëy ko tax a jóg mais pour yaram mu dëgër moo tax mu jóg waaw ndax maanaam dafa am loo xam ne kenn du ko wax mais jafe-jafe yu bare dama koy faral di gis te muy accident ci kaw lalu sëy accident ci kaw lalu sëy maanaam góor ak jabar ñu àndandoo mu jural góor ga accident ndax su la yàlla dogalee ngay jigéen joo xam ne xëy na sa borom kër taxul kàttanam demee noonu ñu may la koo xam ne mën naa am xëy na soxnaam bi mu nekkal du ko jox nu mu ko bëggee kon dafa mel ne ñaar ñu xiif ñoo tase te ñaar ñu xiif bu ñu tasee ci kaw lal kenn du ci ànd ak sa sago góor gi nag bu àndee bu continuer te amul kàttanu yaram si dit su fa jógee dafay escanté day blessé waaw man sëy bi mën na ko mais yaram moo ko àttan léegi nag buy sikkar lii yaram bi daf koy àttan daf koy mën a dépp lu mu sonn yaram bi dëgër ndax xaw yu matinu ko ak yi moo daje moo tax dafay dëgër masha Allah waaw xam nga loolu moo tax ba gisee am na ci lu xam ne rek nit ñi bu ñu ko déggee dañuy defee ne pour sëy la mais pas lu sëy romb na sëy romb na ëpp na ko
su ko defee loolu laa ci doon leeral rek. bismillah dëgg la secret maa ngi doon wax secret pour jigéen bu amul borom kër wala góor bu amul soxna am na koo xam ne bu dee xaalis bu mu takkee am na ko bu dee appartement bu mu ko dugal am na ko bu dee oto bu mu doxee am na ko jigéen ji bu dee taar am na ko bu dee juddu am na ko waaye mënul gis ko ko ne salaamaaleykum yooyu léegi-léegi ñu jiñ ko faru rab mën na ko doon mais léegi ñàkk ñaan lu da koy def lii nag ku ko def ci góor dina la takk ku ko def ci jigéen di nga ko takk wutal ndox mu sell ci robinet bi root ko ci pot ca robinet ba teg ko ci sa kanam jàng ci bismillahi rahmaani rahim 787 ëf ci ndox mi jàng yaa quddoosu yaa rabbaahu rabbun rahimun 787 ëf ci ndox mi jàng salaamun xawlan min rabbin rahimin tur 787 ëf ci ndox mi wóol turu ndaw si nga bëgg a takk ëf ci nga sangoo boo yorul woon 1000 francs borom million di ko xëccoo di nga ko takk bu ko jigéen defee ci góor googu dina ko takk lii dafa amul bind waaye lii tam bu ñu koy wax waxuñu nga def ko ci jigéen wu yow góor ba pare di ko dawloo na bëgg ko tax sëy ak moom ngir yàlla parce que léeg-léeg nga bëgg jigéen am gàllankoor moom benn mu bañ la bëgg loolu nag li ma la cay digal mooy bàyyi ko te seeti ku la bëgg loolu laa gëm jigéen ñëw nga ci moom di bëgg ko takk baayam ne la du ma sa may sa doom demal seeti bàyyi bu la may doom nga bàyyi doomi jàmbur ndax baayam moo ko jur di jënd couche di jënd ordonnance di yóbbu hôpital di yóbbu école di yar ba mu am te ci charia yow xam nga ni bikr kenn mënu koo mayee ku dul baayam buy dund mu wér bu baayam génnee àdduna ñu ni magi baayam mbaa rakki baayam mbaa càmmeñam mais benn jàmbur fa la jógee mayee doomam amoo sëy da ngay jàll na leer bu ko defee ñëw nga ci doomu Omar Sall ni ko dama bëgg sa doom nee na lu ma la ko may waaye bàyyi fa doomi Omar Sall te seeti doomi sëñ Cheikh jombul boo demee moom mu naw la may la ko mais xëccoo bàyyi doomam foo ko teg bu ko defee bu jigéen ji nga koy def na fekk da nga ko bëgg ay mbokkam bëgg la waaye am na gàllankoor nga def ko mbaa bëgg nga ko mais saa yoo waxee bañ la ne ay ca am lu la gàllankoor nga def ko yàlla yombalal mais def ko rek ngir nakkalal waajur loolu baaxut nag waaw taxut ma di ko wax jigéen def ko pour nakkalal góor taxul ma di ko wax waaw moom sax mel ne ku ko defoon ci sëy bu am ba pare dina gën a neex de xanaa doy na wax olof yi dañuy faral di wax ni cere ju neex ci la diw dàq kon luy neexal ngoro war naa neexalub sëy war naa mën a neexalub sëy kay su ko defee kon lu ñu la wax rek ni dina neexal ngoro da nga ko mën a def def ko ki nga takk ba pare ci sa takk loolu moom xam naa ni lu mën a nekk lay war a doon waaw incha allah waaw ku dem bëgg ñëw waaw waxoon naa ko fi koo xam ne jabaram dafa dem mu bëgg mu ñëw waaw wooj am na loo xam ne maanaam xam nga jigéen léegi-léegi ngeen di sëy nga juum ba ni ko fase naa la nga am ñetti fan tëdd ci sa néeg xalaat ne li ma def ëpp nga bëgg mu ñëw demal ci Omar Sall rek ni ko sama jabar fase woon naa ko mais damaa bëgg mu ñëw gaawal nag balaa idda jee mat ndax boo iddaam matee pour nga jotaat ci da nga koy canaat te bu la fa beneen góor njëkkee nga waaw ko defee gaawal nga dem ñu def ci loo xam day ñëw ci coobare du feebar dara du ko jot mu daw ñëw ndànk loolu la ñuy wax wooj waxoon naa fi dot jigéen boo xam ne foo tourné dajeek moom kooku dañ koy dëj mu toog jigéen day toog wa xarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jaahiliyatil uula jigéen dafay toog ci biir këram rawatina ci biir néegam mais jigéen joo xam ne bu dul dem marché du dem farata dafa war a toog mais foo tourné di dox jigéen bu ko defee waaye bu ñu ko def suñu doom yi jigéen ndax boo ko defee doom bu jigéen dott ko mu sëy ci kër gi dina bëgg a sëy mu tëla nga def ko sa doom bu góor ëllëg mu bëgg a tekki liggéey du mën a dem ndax liggéey nga ko te alxuraan nag bu jàppee beneen affaire kon waaye soxna si nga xam dafa sëy si parce que ku takk jabar boo sañoon day dee nga takk beneen baa yow nga dee mu téeñ waaye tas du ci am boo ko defee jigéen sëy bi du tas bu ko dee mu toog ci kër gi loolu la ñuy wax dott yooyu yëpp am na mais xam naa dott nag bala nga ko def nga nekk ku baax de waaw waaw kay waaw ku baax xam nga da nga ñëw takk jigéen yàkkamti waaw andi ko ci sa famille
mu bundu xataal waa kër gi yëpp sonal leen. kooku génnee ci baax. waaw kooku nag su fekkee def nga lu tax mun la génn. yow da nga am problème. nga am fitna kay. waaw waa kër ga am fitna. ndax loolu dañ koy gis. waaw da nga gis koo xam ne dafay ñëw takk xale bu jigéen ngoro. andi ko ci seen kër. yenn saa yi góor gi mën na feebar lool. ndaw si nag di sonal waa kër. dëgg la. te itam doomam ma ko fi indi. mu nekk ko ak ay jigéenam. kooka moom boo ko fa dootee te mun te mayu leen jàmm. waaw fitna day am de. fitna day am waaw. moo tax loolu loo bëgg-bëgg. di jiital xel. te bañ a jiital xol. dëgg la. parce que gis naa lu mel noonu Kër Massar. kooku dafa sëy si. xuloo goro beeg njëkk yi. jëkkër ji benn njël li ba pare moom mu indi moom ay frère am ak séeram moom. moom daal waaw. ñu fees kër. maa la wax loolu. mook bâtiment goro bi ñoo jàkkaarloo nii. muy togg fee goro bi di togg. doom jooj de tekkiwul dara. doom jee tekku na ma yàlla baal. waaw xam nga nag. non dañ koy jógal rek. xeexe sa way jur sa jabar. xam nga bu fekkee ndaw si jekk na ko. da koy jekk. ci waaw su boobaa xam nga sëriñ ku mu jàpp. dëgg da ngay ñàkk ful la. dëgg la waaw. saa su la jàppee du am ful la. wallaahi xam nga nopp bi Omar doon wax léegi bi ngay jege ji jël régalam toqal ci jox la nga naan. nga loolu. lan la. Omar a ko doon wax léegi nopp boo xam jigéen da koy jël régal. ëpp naa rek. bëgg sa jëkkër nopp la ba nga jox ko deret boo xam ni sobe la. ëpp naa rek loolu. moo tax góor ñu bëri dañuy amee ay biir yu metti fekk ay genre microbe ñooy nekk seen man nga noppee nga noppee lu sell sax. xam nga dafa am lu xew. bépp jigéen bu bëgg doomam. du toroxal jëkkëram. dëgg la. bépp maanaam loolu dañ ko doon wax mais gis naa ci lu bari. dëgg la. ndax yal na yàlla xam naa sax comme tudduma tur. gis naa waaye soo xam ni ko jabaram noté daanaka ñun ñëpp daf ñu jaaxal. ndax waaye si moom jabar bi dañuy liggéey. mais bu jabar ji wàccee. jiitu ko ci kër gi. boo ñëwee nga yërëm góor. comme xale lu yarul waaw. bu fekkee ndaw saa ngi nekk ci biir néeg bi mu nekk ak góor ku góor ki mooy gar boo ñëwee di kii mu ne madame dafay nelaw. ku góor kay koy wax jëkkër ji. waaw. te góor la nekkal. waaw li ma lay wax kay moom du ay léeb du dara. bu fekkente ni ki xale yaa ngi maanaam bu xale yi jooy wala doom ju ndaw ji jëkkër yi jël di ko nax yaay ji moom daanaka man daal mu jaaxal ma trop lii daal lan moo ko waral. ndeysaan am naa sama benn mbokku taalibe yàlla na ko yàlla yërëm ñu ko wax sëriñ àjjana ndaw àjjana waaw sëriñ Cheikh waaye ngeen ko dimbale ma ne ko nañ koy dimbale. loolu comme li may wax ni comme lépp. dëgg la waaw ok. mais ndaw si daf ko notal ba xaw ba daal lu ko waral daal moom jaaxal nañ. ndax xëy na nit ki sax mën nañ ko not. man nag ba ñu waxee ma ni ak ki ngeen liggéey ko dafa feebar. góor bu feebar la man laa ko jàppee. ndax bari na góor bu feebar. bu takk jigéen ju joŋee mu nopp ko ba àndul ak sagoom ndaw si di ko këy. di ko mbaam tugali. mais kooku nag doomam lay yàq. waaw doomam yi du ñu tekki. olof yi dana ñaan ñuluk sa jëkkër yàq sa doom. bari ñoo xam ni bi ñuy def noonu seen jëkkër yi tey seen doom yi daanaka amuñ njëriñ. sëriñ nag dana fa dem. mais lu ñu leen ñaanal itam du jàmm. kon noob yu ëpp moo tax sax man damay wax ne noob moom damay wax ne dafa xaraam. ndax lu tax noob boo ko waxee nit ki mën na koo dégg dem def ko kum naru la takk. waaw loolu de mooy tax kon su boobaa sëriñ ba ko wax. am na bàkkaar problème. ndax moo feeñal. mbóot moo xam ne kenn waru ko wax ci pénc moo yàq lu bëri.
dafa ci am loo xam ne moom ci biir néeg rek lay fekk nit ku ñëw ne la man kat sama soxna nangam ak nangam ak nangam ak nangam da di ko bu soobee yàlla ndax am na ci noob yoo xam ne na ma yàlla baal su ko góor gi defee ku jigéen ki waxuma la gaa dana nangul góor gi mais dootul bañal beneen góor góor bu mu weetoon rek bu ko waxee mu ni ko ay am na xeetu noob yu def noob ko jàpp waaw fekk nag noob la boo xam ni mi ngi mel ne bunt bu ñu tëjoon nga ñëw dajji ko mu neex waaw macha kon nag te ko képp ku ko def ki nga ko def mooy yàlla bu mooy yàlla yow yaay ya gàddu bàkkaar bi ndax tëju moo tax maanaam man sax mbirum noob wax ma naan la déet ëpp naa def waaw noob moom ëpp naa def ak luy alal nit waaw li nga xam ne boo ko defee nit mu nangam loolu ak noob ëpp naa xam sax loolu moom waaw ndax nit ki mën nga gis jabaru jàmbur noob waaw mu ñàkk fayda lool ci yow waaw ndax dund naa loolu gis koo xam ne dafa génn ci néegu ndaw si guddi jëkkër ji topp ko ba ci penc bi mu naan ko baax na ba ma la ñëwati sama kër nangam ak nangam waaye ji taxaw ci penc bi naan ko soo dee góor agsi yàlla xam na ko ñëpp di ko guddi te néegu jabaram la génn néegu jabar waa ji la génnee waa ji topp ko waa ji tam xam naa ne xëy na ñemewul waa ji lool ok neexul ñeme ko dugg sa néegu jabar kay ñeme woo waaw te yàgg na fa xam naa dafa pare bay dem ku góor ki nag daal koy topp ba ci penc bi mu naan koy bul ñëwatee boo ñëwatee sama kër nanga maa nga ma ne koy soo dee góor nga ak xam nga kooku na ma yàlla baal ndaw sa ñàkkul fayda mën naa am waaye daf ko fexeel ba pare waaw ndax bu la jekkoo nit ku ñàkk fayda ngay doon fekk affaire bi la jàpp loolu lépp nag sëriñ di ko dafa koy gàtt mooy yore bàkkaar moo tax loolu baaxul surtout kuy dem ci soxna jàmm ginnaaw gi sax gëj naa ko gis ba am ku ma ko laaj mu ni ma gis naa ko daal ci goxi Dakar yi moom waa jooju waaw noonu ku góor boobu waxambaane la bu nekk toll ci dooleem nee na ma tey soo ko gisee doo ko xam mu ni ma gémmiñ gi yëpp def daanaka amatul bëñ te mburu yu kii peewale déedéet am na beneen nañ ko tuddee xeetu mburu yooyu fanaan yi lapataaka lapataaka xaw ma la fagadaga fagadaga waaw boobu lay jaay ma ni ko kooku day ba muy ciy waxambaane saay bu bon la caay mu ni ma tey boo ko gisee yërëm tekkiwul dara foog dafa àll moom koy njaaloo day def ñeent ci àdduna ñeent la lay def fii ci àdduna benn bi mu xaare la ko yomal xiyam njaaloo day ñàkk loowu nit wërsëg njaaloo da ngay ñàkk fayda ci kanam nit ñi day ñaawal sa xar kanam bii nga bari feebar yu ne ci yow soo dee bu la yàlla baalul nga dem sawar njaaloo baaxut kooka de moom fi mu nekk nii tey suñ ne la kii mas naa ne toll ci état soo ko gisee yërëm ko da nga ko yërëm feebar doo nga ko jàpp alcool moo tax ñu bare bu ñu gisee màggat muy yelwaan ñaare dañ ci xaw a tiit ndax dañuy wax ni màggat mu toll nii bu yelwaan ba muy toll ci ndawam boo ma deful dara waaw bàyyiwul xel yàlla waaw bàyyiwul xel yàlla te ñooñu ñooy dem bay yelwaan dootuñu am dara ñàkk nga foofu la leen dikkee xam nga ñàkk nit kii njaaloo dafay ñàkk fi muy ñàkkee dafay dem ba néew doole benn ndox mi jóge ci nit nga xam ne mooy bu jóge ci góor mooy ndox mi gën a sell ci doomu aadama loolu da nga koy ñàkk soo demee ba màggat ñàkk teg ci waaw kon nag yàlla nañu yàlla musal ci njaaloo surtout jabaru jaam booboo ci gën a bon waaye nag góor gi nee na ku ko def ñu def ku dem ci jabaru jàmbur te borom jëkkër ji mus la du njaaloo kat yow nga nag soxnaam ba njaaloo yow tam danañ la ko fay ci sa soxla wala sa doom tama gëm ko waaw bismillah waaw xam naa secret bi ñu ciy tegaat day mooy mbir moo xam ne day bëgg a xew te bëggoo mu xew moom am na lim booy si kat ci fa bu hitale si kafara ñaan du am ba péncum yàlla mukk
waaye dama ciy joxe tegtal ci comme li ma wax léegi ci Serigne Cheikh mu am doomam bu jigéen ci këram yar ko ba mu mat jànk am lu mu ko bëggal am lu mu ko bañal waaju tekkiwul dara ñëw fee ni force da koy takk mën naa bokk sax ci mbokk gi waaye tekkiwul ci mbokk gi luñ koy maye jabar te boo ko dàqee benn dàqin bi mu ñaaw nga jàpp lu tooy werd lim bi ñaan ni diw ak diw yàlla buñ sëy ba péncum yàlla duñu sëy xam nga doomu aadama buy def day seet li muy def est-ce que charia nangu na ko wax naa ko ci commencement bi ni lasraar bala nga koy jàng da ngay jàng charia ba xamee yi xaraam ak yu dal bu dul lool rek da ngay tàbbi ci kàmb parce que sa jëkkër a ngi bëgg a takk wujj jëkkër jabar nga yóbbu ko ca sëñ mu ñaan ca ba du takk am jabar mais loolu baaxul ñu ngi bëgg a maye sa doomu wujj sa xol seetlu ci nga dem fexe ba sëy ba amul mais foo ko teg yu xaraam yooyu bu ko defee liñ ciy joxe tegtal mooy yu mel nii moo tax ñu di ko wax boo gisee yii nag buñ ko waxee duñ koy tudd mais duñ ko eggale parce que dañuy bañ ku mel ni man jóg def ci loo xam ne gënul waaye fa bu it am na ci lim boo xam ne lépp looy bañ mu am nga jàpp mu tooy toog si kar ko ci tudd mbir moo ne bu mu am du am ba péncum yàlla mbaa dëkk kaw yi comme ni muy amee gone yi ne ci pénc mi bëgg koo def footballukaay te nga xam ne dañ dóor bal mag mu ñaan leen yàlla nga sikkar ne xale yi daal yàlla nañ génn fii ñuy footballé dem ca àll ba ñu génn foofu dem génn ci jàmm yu mel noonu wala béréb bi jàkka nga fa yéenee def waa dëkk bi ñoom fas koo yéenee def feccukaay ak woyukaay te yow yaa ngi ko bëgg a def lu baax mais ñaanal yàlla mébét moomu xale yu góor yi bëgg wala waa dëkk bi bu mu am sa mébét mi na am yu mel noonu nga xam ni dafa dagan dafa sell waaw waaye di ko def ci yoo xam ni kii ci fa bu hitale di kafara rek ngay si kër ab lim ñaan tudd ni nangam bu mu am du am ba pincum yàlla doo déggu amam waaw yu mel noonu dafa jar di xam waaw waaye tey boo ko leeraloon ni nga gis ku bañ waa ji am jabar rek mu sikar diw yàlla bu mu am jabar boo dee gàllankoor fekk li Serigne Cheikh wax yow mi ko wax ci rajo yaa am problème yaa ko waru woon wax moo tax xàmmee yëf yi dafa baax moo tax yàlla dogal na noob boobu am na ko mosoon a wax booba woon faje bi ñu dugg rek waa ji wax nangam ma coupé nga coupé ki doon woote waaw ma coupé ki doon wax ndax moom dafa dugg moom invité wu ma ci ñuy déglu xam nga ñuy déglu waaw dañuy dugg di participer mu wax benn noob boo xam ne su ko waaye defee moom jigéen ñi du ko gàll waaw te fu mu ko ne ay fekk ma ko mu fekk nga coupé ko mbaa eggul noonu dama ko coupé waaw coupé wartu egg léegi nag am waa ju ma ne waaw kooku loolu ma ne ko yow loolu lu mu wax dafa xaraam kooku lu bon la wax ndax loolu yàq doomu aadama la toroxal nit def ko mbir moo xam ni yematul ci yow mais bu ñëw mu na loolu kay musiba la waaw su ko defee nag ñëpp di ko xas guddi ak bëccëg te wallaay defee wu ko sago kon nag mbokk yi moom laa wax ma ne mbokk sëriñ si yàqu-yàqu yi am na ci ñoo xam ne li ëpp na nit ki su fekkente ni yaayam dafay faral di tàngal xolu baayam su baay ba dee muñ kër nit kooku moom pour def ko ab caay-caay dafay yomb waaw def ko caay-caay dafay yomb lool loo jéem ci moom ci lu bon rek dana ko yomba dal waaw moo tax ñuy wax ni jigéen duwul ni nag jigéen ji rek moo war a moytu góor it moo war a jox moytu fonk jabaram respecté jabaram ormal yenn saa yi ñu ne diw dafa ragal jabaram déedéet daf ko respecté jigéen da nga koy jox orma bu la bëggee yow tam bu ko toll mais néewul ni rek nii nga war a def li war góor gi moo war jigéen ni góor gi moytoo bañ a tooñ jigéen ji noonu lay moytoo jëkkëram bañ a tooñ ko ko ci def rek am bakkaar da nga am bàkkaar wala yàlla sax xam nga diggante sëy diggante dafa mel ne yàlla daf ci xaw a yàkkamte ba du xaar àllaaxira fii ci àddina la la koy fay su ko defee kon loolu ñi nga xam ne ñi toll ci wàllu sëy góor gi na respecté jabaram ormal ko jigéen gi na moytoo mooy jëkkëram
jëkkër ji it na mooy too mooy jabar waaw ñoom ñaar kenn war ko cee te sax góor dañ ko may ni ko utal ñeent jigéen ñi ni ko yemal ci kër kon wax dëgg yàlla góor moom waroon naa jomba mooy jabar waaw comme am nga possibilité ba ñeent te moom ñu ni ko yemal ci kenn te mu mën a toog bañ la mooy kon góor bu moyee jabaram rek moy na yàlla war na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war jabaram waaw moo tax lu sanction bu garaaw a koy dal xaaj Maalik loolu fa toll woon maanaam secret bi may indi nit koo xam ne nit dalaa xool ngeen waxante mu tëkku la waxoon naa ko hasbunallahu wa ni'mal wakil am na ñu ko jàpp 450 di ko sikkar adadu nafsi donte boo ko déchiffré ci ni ñuy déchiffré ëpp na 450 bu boobaa 960 lay doon waaye 450 siiwee na ci ñu di ko sikkar dina indi wërsëg dina musale dina aar dina dimbale waaye nit su la tëkkoo 450 yooyu ngay multiplier maanaam mooy ngay darbu ci fanweeri yoon ak ñett 33 fois muy jàll. maanaam da nga koy bastu. da nga koy bastu da nga koy darbu maanaam asbunallahu wa ni'mal wakiilu 450 nga multiplier ko multiplier mooy darbu yaakaar naa mooy darbu. nga darbu ko par 33. 33 mooy jàlla wala mooy dund yonente yàlla Isa yonente yàlla Isa 3300 la dund soo ko darboo wolof daf lay jox 14850 nga toog benn jotaay sikkar ko ci ñaan yàlla kii ma tëkku bu dara xew bu amee luy xew ci moom mi la tëkku lay xew dara du xew te jamono ji nga ko sikkaree sax yow da ngay dal ci kaañ bu baax da ngay am xaalis yow lii kay lu ma def lu ma xam nga maa ngi wax sax am na ku ma tëkku woon ci la ma ko kilifa joxe woon boobu ba léegi su ma waxee ba dënn bi tàng sax ma dem góor def ko waaye dara du xew de dara du xew de hasbunallahu wa ni'mal wakil 450 yi ngay dar bu fois 33 mu jox la 14850 nga jàpp toog yaa xam guddi amul heure nag nga dóor ko ba mu pare nga ñaan yàlla kii ma tëkku yàlla doxale naa lii sama diggante ak moom dara du xew lu jóge ci moom jëm ci yow doo ko dégg waaw lii mu jarab saxi def nañ ko miraaran waaw man de bi may nekk usine Bentali amoon na benn mbokk boo xam ne dafa ñëw am lu mu ma diis mu ne ma daal dafa am ñoo xam ne dañoo làqoo borom doole yi bëgg jël sama alal te ci anam bi ñu koy jaaree nguur a koy jël nangu ko ci man te duma ci am pexe wax nag ni nag moom dafa am ci këru diine yi foo xam ne mooy làquwaayam ba ñëpp dañ koy askaneli këru diine boobu ma ne ko man daal lenn su fekkee man nga zikkar xasbunallahu wa ni'mal wakil 12000 par bis ndax man nga ko mu ne ma mën naa ko mu ne ma ndax kii lim ma def ko jaral na ma mu bañ a nelaw ma ne ko mu ne ma sa ñaan jox ma ko rek mu di ko def ba am 3 fan nee na mu gis moom ci boppam mu gént yaramu boppam yëpp di taab ma ne ko jàngoro ji nekkoon ci sa biir yaram la tur wi génnee mu demaat tuuti maanaam ay fan mu ne ma du ma ko bàyyi bu te moom it booba ki may wax ni transporteur la woon booba mu demaat lu mat semaine ni ma man daal gis naa muus yu bare ci sama néeg muus yi daal ni ñu bare ci biir néeg bi bare di àppu ma ni ko kooku nga xam ni moo bëgg a lekk sa alal rawaan bi maanaam dafa gis ni caay-caayu janax la yore te surga yi itam ay caay-caayu janax la ñu yore moo tax janax nag muus a aay ci moom ma ne ko gis nga muus yooyu nga gis waa ji la ñuy maanaam rawaanu waa ji la ñuy jël ndax rawaanu waa ji janax la. di ko for par benn. waaw ñu di ko for par benn saa soo sikkaratul boo gisatul muus yi da nga dégg ci waa ji mbiram jeex ban demee ba mu am weer
nee na ma sëñ ñang ma ni ko am ma sama waajur de dégg naa dafa daanu feebar ma ne ko yaakaaruma nag mu jóg waaw xam nga wax dëgg kenn du wax diw mais foofu daal liñ jógee dem barsax amul garante waaw amul garante kon maa ngi fàttali mbokk yi numéro bi 33 884 87 59 33 884 87 59 ku bëgg a jot Cheikh Oumarou Sall Cheikh Oumarou Foutiyou Sall wala nga bëgg a jot Alxaaji Malick Diaw soo leen oowee ci 33 884 87 59 incha allah da nga jot ku bëgg a dugg itam yokk maa ngi nuyu nag Cheikh Ahmad Tidiane Diouf ak Mouhamadou Sène ndax xam naa ni ñoom ñëpp ñu ngi déglu ñeneen itam ñu ngi déglu ak itam mbokk moomu nekk Turc Mouhamad Turcan waaw moom itam mi nekk Turc nee na moom itam ñu ngi jokkaloo ñun ci internet bi tabarakallahu yal na yàlla barkeel lépp kon yéen ñi nekk ci internet bi ba mu jàll biti réew ba dem ci ñi koy déglu yéen itam yàlla yore na leen seen fay kon su ko defee ñu ngi leen di xaar Hadj Malick a ngi fi Cheikh Oumar a ngi fi moom itam Hadj Malick Cheikh Oumar Cheikh Tidiane studio maanaam émission bi soxna Fadima Tall léegi nag képp ku ñëw ci Masay Jong fekk yàlla dogal na émission bi daf la rëcc boo ñëwee ci Masay rek da nga naan ko man émission soxna Fadima Tall laa ko waaw boo ko joxee Masay moom dana ko jox date jox ko app ba fii ba déwén ku bëgg a ñëw rek ni émission soxna Fadima Tall laa bëgg su boobaa Masay mën na la ko génneel macha allah kon ñu ngi continuer di fàttali itam nag suñu le premier janvier salaatu tasbih waaw salaatu tasbih fële ca daara sàkku xam-xam ci M3 foofu laa njëkkoon a dëkk su ko defee nag su boobaa fas nañ ko yéene ñaanal réew mi ñaanal doomu Sénégal yépp fu ñu mën a nekk ci biti réew ak fii ci réew mi ñu ñaanal leen jàmm ndax sama bopp moo la gënal du bañ naa waaw léegi nag danañu ñaanal réew mi àdduna bi mais nag suñu nitu réew la ñuy ñaan yàlla mu aaral ñu Sénégal ci zahir aar ko ci baatin ci bépp musiba ak ci bépp balaa aar du fu doomu Sénégal mën a nekk waaw kon bu ñuy ñaanal Sénégal amul foo bokk ak foo bokkul ñun ñëpp daal ñoo moom Sénégal kon yàlla na yàlla baaxal Sénégal képp kuy doomu Sénégal ak foo mënti féete ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak koo xam ni yaa ngi ci planète Terre bi mbokk bismillah allo ñëwagul de 33 884 87 59 Hadj Malick foo toll woon booba mbokk mi dugg. waa xam naa dama Omar Sall sànq mi ngi doon joxe naafila ci Xuraysin. waaw Omar Seyna Omar. mayit dama bëgg a maye benn naafila. xam nga maaleykum salaam wa rahmatullah. waaw sëñ Cheikh. la béykat. ña nga waay. saw Ixlaas. waaw ñu koy nuyu di nuyu président Masay. ñu ngi lay ziare bu baax Sow. di nuyu Malick Diaw di nuyu sëñ Sall. waaw Omar Sall. waaw daa mel ne temps bi jeex na ba pare. dëgg la. ñu yem la ko ci nuyoo bi rek. waaw yow moom daanaka jotaayu tey bi yow yaa ko bokk nga ci li tax mu gën a am ndax yaa ci def itte ba mbir mi am. te yëpp ci yow la. wallaay ndeysaan. li am solo mooy kenn du liggéey yàlla di échec. alhamdulilah. waaw lépp nag sa barke la. dëgg la dëgg la. ñu ngi sant trop te Malick ji loolu ma ci xas bala moom lu wér péng la. dëgg la. xas ma la wax numéro ko dafa 450 bi. boo xoolee ba ci biir code la. xam nga boo jëlee làmmiñ muy fam 120 la. boo jëlee ay nu muy bët 130 la. al aqlu xel muy 200 muy 450 xam nga loolu code la. loolu laay code la.
mag ñi nag jëluñu 450 rek parce que lim bi loolu moo ci nekk parce que nit bu lay lor ci làmmiñ bët ak xel la lay lore loolu moo tax xas ba la garaaw. femme bu yéema la kay. femme mu ayn aql. waaw. est-ce que. ñett yooyu code la 450. waaw kii dinaa ko bind bala ma koo fàtte. ngir mu yéeme la. ah. moo tax xas ba la garaaw. xas ba waaw xas ba day am na solo. femme mu ayn aql. waaw. barakallah kon léegi daal saw ixlaas xam naa ni moom passé na maanaam moo tax tubaab yi. romb na l'ixlaas. romb na l'ixlaas. romb na l'ixlaas kay. waaw xuraysin boobu ñu ci waxoon. mooy ñeenti rakka yàlla baax na waaw sëñ Cheikh temps bi dem na xaaral moom yemal ko si. jërëjëf waay Sow alhamdulilah kon Xaaji Malick. nga béykat. dégg nga Sow. waaw fàmm. fàmm ak aynu. aynu. aqlu. 450. ala aqlu. xam naa aqlu rek la da ngay dindi al ji alif ak la taara ji day deñ. bu taara ji ñëwee mu ëpp. day yaakaar naa ko de. fàmm aynu aqlu. fàmm aynu aqlu. tabarakallah. léegi ñuy wax numéro Omar Sall. waaw 70 la. 70. waaw 958. 958. 58. 58. waaw 33. 33. 35. 35. waaw. mbindum taalibe la la. waaw. kon Omar Sall. numéro mooy 70. waaw. 958. 58. 33. 35. 35. Hadji Malick sa numéro. 77. 77. 612. 612. 1 ngay def 1. 612. 04. 04. 48. 8. wax nga dëgg. kon Hadji Malick Diaw. Malick Diaw. kon numéro Hadji Malick Diaw mooy 77. 612. 04. 48. 612. 04. 48. mooy numéro Alxaaji Malick Diaw. bu dee numéro Omar Sall mooy 70 958 33 35 tabarakallah 900 topp naa de kii moom woote na lu gaaw la. waaw da nga koy fay. ma fay. waaw dañ koy fay ndax nit ñi xel nañu xel koo xam ne dañuy ñenn ñi sax li tax ñuy xootee waaw dañuy yëglu ndax noonu moom la ko ndax numéro bi la waaw. waaw. waaw ndax yëglu ko léegi 70 wéyul kii. am na ku nekk ci ligne allo waaw. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ Cheikh. la béykat Sène Modou Sène waaw. jërëjëf. ñu ngi lay ziyaare bu baax na ngeen def. sant yàlla bu baax Sène arikalla. léegi noo gisee studio Soxna Fadima Tall bi noo ko gisee tey neex rek. neex rek neex lool ko dëgg yàlla. tabarakallah yàlla na yàlla guddal seen fan. amiin yaa rabbi Sène comme waxtu bi jeex na daal. waaw yàlla na yàlla guddal seen fan rek. alhamdulilah arikalla neex na lool wax dëgg yàlla tabarakallah. mais li ma ci jaaxal ñoom ñaar ñëpp ay Haalpulaar lañu ma ne ñoom ñaar ñëpp de Haalpulaar lañu ñoom ñaar yëpp. Omar Sall Haalpulaar la Malick Diaw it Haalpulaar la xaw ma nag moom ndax dañ doon wax ni Haalpulaar yooyu Haalpulaar day. wax dëgg baax nañu de.
bari nañu ay jàmbaar la ñu de wax dëgg yàlla. wax dëgg yàlla. ay jàmbaar la ñu de. waa léegi. waaw. dañuy tukkulóor. ah. dañuy séeréer jaamu tukkulóor. ah. séeréer jaamu tukkulóor. waaw. tukkulóor jaamu joolaa. waaw. joolaa jaamu yàlla. waaw. ndax loolu jub na. juum lañu de di ma yaakaar de. kon dañoo war a wax ni. di ma juum lañu séeréer jaamu tukkulóor. gis nga joolaa bi ñu mujje. moom du joolaa moom du jaamu yàlla moom. bu doon tukkulóor jaamu yàlla moom. bu doon tukkulóor jaamu yàlla. kon ma d'accord. mais joolaa moom. joolaa du benn jaamu yàlla. ñoom loolu la ñu wax benn nit. bu doon tukkulóor jaamu yàlla daal ma d'accord moom. tukkulóor jaamu séeréer. waaw. séeréer jaamu joolaa. waaw. joolaa jaamu yàlla. joolaa daal moom da ngay war. kon yow da nga joolaa moom. yow tukkulóor yi daal wax dëgg yàlla yëpp daal ñoo gën a kii joolaa moom. waaw. waaw baax na. jërë ngeen jëf waay comme waxtu bi jeex na. jërëjëf seen. comme waxtu bi jeex na daal jërëjëf waay yal na guddal seen fan rek. dëgg la yal na yàlla doon. baarikala jëng. alhamdulilah seen. kon jërëjëf Mamadou Sène ne daaw gis-gis boobu d'accord xawoon na keneen bu ñëwee moom nu muy gisee tey nag ñu ngi jeexal ñu ngi fi toogoon ak Serigne Hadji Malick Diaw li mu am li mu fi indi ak li mu defee ci dënnam defe naa ni ñu ngi mel na yow mu jëwoon ci géej tànk ci kaasu ataaya su dee Omar Sall xam-xam itam ci côté bu nekk ci fas yeeg reen yeeg mbind meeg alxuraan ak xam-xam yépp lañ boole tey bu leen neexoon ñoom ñëpp dañuy ñëw ne du ñu indi alxuraan sungu ko reen rek la ñuy indi ab garab ndax xam nga alxuraan moom ku nekk xam na ni pulaar moom ala kulli xaal lu jëm ci sunguf ak reen kenn sutu ko ci te tey daanaka tuuti la ci Umar Sall wax te dañ ko ci junj rek Hadji Malick gi noonu la ci mel kon yaakaar naa ni studio Soxna Fatima Tall bi tey neex na lool su ko defee kon ñu ngi ñaan yàlla ba beneen yoon ci beneen jotaay ñoom liñ fi indi yàlla ci yàlla def barke seen numéro nag maa ngi sàkku ngeen jël ko ndax damay dem ba fàtte ni naan ma numéro diw te wax nañ ko ci rajo bi ba ay yooni yoon ngeen def 77 bu dee Malick Diaw 77 612 04 48 612 04 48 Malick Diaw su dee Omar Sall 70 958 33 35 958 33 35 su ko defee kon Hadji Malick yaakaar naa ni yooyu itam nga andi ci kàddu Cheikh Omar andi ci kàddu ñu tëj te toxal jëmm yi ba beneen yoon yàlla nañ ko yàlla defal ci barke yeneen ci bi sallallahu alayhi wa sallam Hadji Malick. waaw jërëjëf Serigne Cheikh. ñoo ngi tëjee fi nu ubbee woon mooy nuyuwaat leen ñaanal la yàlla yàggal la ci sunu kanam. danañ ko yàlla boole. wax dëgg yàlla li ma say wax léegi ci yow loolu mooy li nekk bi nu la xamee léegi yëg nañ ci sunu bopp ak yokkute koo xam ni ginnaaw yàlla ci yow la jóge parce que ki tax nit ñi xam la ba nga gën koo gënul kooku loo ko wax lu dul jërëjëf te ñaanal ko yàlla fayoo ko mënunu laa fay ndax bor bi nga nu lebal rëy na waaye sañ nañ luñ am dugal ca
liñ ciy jiital mooy ñaanal la yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nga yàgg fi te ànd ak wér te saa yoo geestoo gis nu noonu lañ koy ñaanal alxaaji Masey Jong ndax bi nu fi dalee ñëw ak léegi du tey yàgg na waaye kanam gi nu gisoon ci moom démb moom lañ gis ci moom tey muy kanamu nit ku ubbeeku nit ku baax nit ku nekk taalibe tiijaan te dëggu ci léegi fi nu toog daf ma fekk jox ma carte invitation d'honneur ci journée Cheikh Ahmed Tidiane bii loolu ku la joxul cër wu la yéene wu la du ko def kon alxaaji Masey ñu ngi lay ñaanal liggéey bi yàgg ci sa loxo te yàlla jox la see fi bopp bu dee moo la gënal hakaza noonu la ñuy sante sëñ Omar mii nga xam ni Omar Sall Seydina Omar Sall ah yàlla def na maa ngi ko xame ci Maguette Diop waaye tey seq naa ak Omar Sall loo xam ne wax dëgg yàlla rusuma koo nettali maa ko mag waaye def na ma mag bu ma koy fekk ci biir njabootam mu teg añam di bëgg añ ma yëkkati ko yóbbu ko ci soxla te du ko jàmbat du ko xul du ko mer soxla yoo xam ne du soxlaam soxla sama bopp la man ma yëkkati ko mu doxal ma ko kon Omar ñu ngi lay ñaan yàlla na sunu borom may la nga yàgg dox soxla yàlla yokk sa sutura xekk saa noonu lañ koy ñaanalee ñi encadré rajo bi yépp di ko ñaanal waa Zikrullahi ak waa Daara Fajtal yàlla na yàlla dundal te barkeel nday jéen ak ñoom ko bokkal ña cay góor ak jigéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar xekk saa saw Ixlaas ñu ngi koy dollewaat nuyu di ko ziar xam naa ni ko sëriñ Cheikh ñu yëkkati jotaay bi ba beneen yoon di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa saw Ixlaas moom yàlla rek mën a yor fayam. ak itam sama secrétaire soxna Ndeye Diène. moom itam di ko wax moom Ndeye Diène ko am itte la. yal na yàlla yokk wéram ak mboolem jigéen ñi nekkoon ci Daara Fajtal ñoom ñëpp na. mais di boo dafa di boo tuddee Ndeye Diène rek. moom macha allah dana ko jotale. waaw boo tuddee Ndeye Diène rek moom dana jotale nuyoo bi ñëpp. xam ni kat ñun waa Daara Fajtal amuñu lu dul suñu jigéen kon nag yàlla ñu yàlla gën a fayal góor ñi jàmbaar lañu mais jigéen ñi nag ñooy machine yi sëriñ moom soo dafa ne woon jigéen ñooy kiri waaw kiri ci ginnaaw oto bi lañ leen di def waaye su paane ñu soxla leen waaw kon Seydina Omar muy sama wëllare bu yàgg nga xam ne moom yàllaa ñu boole mbaax bu ñu wax ci nit rek wax dëgg yàlla mi ngi ci Omar moom wax dëgg yàlla xamante nañu lu yàgg waaw wante xamante bi lépp rafet ndax yàlla dogal na am na Cheikh Ahmed Tijani loolu nag lu ko gën a rëy ci kaw suuf dootul am te lu ko jiitu daana ñëw yendu kër ga ñuy waxtaan ba booba yàgg na ba ñibbeem jot mu ñibbi te itam dama wax ni taalibe ak géwal sorewuñu temps booba yenn saa yi mu banque ni ma jëndal ataaya ma ne ko waaw Omar yow ñëw gën may ne mu ne jëndal ataaya kon nag wax dëgg yàlla kon bu ñuy wax mbaax rek Omar kenn gënu ko baax saw Ixlaas mi itam saw moom dafa am itte saw Ixlaas bi moom ku am itte la tabaarakallah ku ngeen gërëm ci mbaax rek saw maanaam mbaax boobu saw Ixlaas am na yàlla xam na te ñun ñëpp xam nañ mosay xam ne li ma ko wax nii tabaarakallah xam nañ ne saw Ixlaas kenn gënu ko ci Daara Fajtal bare nañu baax nag mais gis nga dañuy xazul muawwal yasalunaka an il anfal qul anfal lillahi wa rasul wa taqullah wa aslihu zata baynikum al anfal mooy bi ñu xeexee alal bi ñu amee ci yéeféer yi ci xeex bi loolu mooy anfal mais imam buy séddale am na ci ñoo xam ne dañu leen jox xazul muawwal moom la olof tuddee cëru mbakkar feggu bu ñu séddalee ba pare ci alal bi ñu jëlaat ci jàmbaar yi joxaat leen ni yéen jàmbaar yi kat ñëpp am nañu mais yéen ñi gënoon a jàmbaar il faut ñu yokkal leen seen cër ci cër yi tabarakallahu saw Ixlaas am nañu daan delloo lu ñu leen may saw Ixlaas war na ma ne bu fekke woon ca xeex ba suñ ko mayee da koy delloo wallaay ngir kontaan ngir moom loolu taxul
kon yàlla ko yàlla dolli sutura amiin dolli ko waa daayira bi yëpp kon say naa Omar bismillah ñu tëj te daal di waaw di sant di gërëm rek wax dëgg yàlla moom bu ñu demee ba toll fii moom wax dëgg yàlla ginnaaw yàlla ak yéen sa jëmm la lépp lu ñu mën a am rek sa jëmm la wax dëgg yàlla waaw moom dañ lay sant bu baax di la gërëm wax dëgg yàlla mënuñ laa fay yàlla mi yor fay nag yàlla na la yàlla fay ci barkeentu bi sallallahu alayhi wa sallam waaw moom ay karawaasam la yor rek moom na wér daal na wér rek na wér rek wallaahi moom mën naa karawaas waaw mais na wér incha allah waaw na wér te gudd fan ndax moom dëgg mooy ruuxa émission wallaahi mosay mooy ruux gi dëgg la ndax suñu nee mosay du ñëw tey bay boo ñu xam ne émission du am wallaahi waaw kon mosay kuy ñaan del ñaanal mosay yàlla may ko wér wallaahi tabaarkalla di nuyu nag suñu waaw di nuyu daara ji yëpp wax dëgg yàlla góor ak jigéen nag comme waxtu bi daf ñoo dab ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant alaaji Malick moo tax bu baax a baax dëgg yàlla waaw moom bi ñu ko woowee rek dafa dinaa ñëw ma gunge ko waaw moo tax li mu jot a indi am na solo lool macha allah yàlla na ci yàlla def barke waaw ba beneen jamono rek incha allah kon jërëjëf Masey émission bi ñu ngi ko tuddee soxna Fadima Tall bu Thierno Mountaga tabaarakallaa moom na xam ne tey guddeem gi soofu yàlla na yàlla nangu amiin te yàlla barkeel lu ci nit jógee rek jël ko yàlla na ci yàlla def barke ci ñi di sant yàlla ba alxames beneen yoon allahumma salli ala muhammadin wa sallam